fu ne ndax man sama portable am na lu ma ci mënul te sama doom bu ko jëlee am ci loo xam ne mën na ko caa def te man mënuma ko ci xale yi dañoo sob ci portable xam loo xam ne yow xamuloo ko di def loo xam ne doo ko def di wax loo xam ne duñ ko wax man benn bis lañ jàngi ñëw dugg si ñëw fekk ma toog ci salle bi sama benn élève nuyu ma ne ma yaay lu tax nga jonga ma man ko lii loolu ñu commencé di ma nettali ne ma dañ koo dégg dañ koy ci kii bi si Facebook bi xaw ma ak lan man leen mais lii lan la kalaam faareel ay wax yoo xam ne ba ci parole yi wax yi yàqal ñu lu baree bari ndax tey yaa ngi seetlu benn audio day am mu doy waar dañ koy lancante da ngay envoyé kii envoyé ko kee mu dem ca keneen maa ngi gis dem benn audio benn waay bu ñàkk jom ñàkk fayda xamul boppam naan koor gi nee na li ñu jot a woor yëpp dafa niil dañuy commencé waat xam naa du ñàkk am na ñoo xam ne jot nañ ko mais est-ce que ñun ñoo bokk fu ñu dëkk pour wax na ni la li ngay jot tey comme mooy mondialisation bi rek xam nga États-Unis